أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu sénégalais yépp di leen di ziare di leen bal ak di leen balu ak di leen wax ne gëj nañu def vidéo gëj ngeen ñu dégg waaye ñu jëloon tuuti temps rek lu tolloog ñaari weer pour noppaleku pour mën a defaruwaat nga xam ne bu ñu génnee bu ñu waxee ak sénégalais yi ñépp mën a jëriñu incha allah ku nekk gis sa bopp te kenn du ci gaañ ñuy ñaan yàlla mi nga xamante ne mooy sàmm mooy aar mu sàmmal ñu suñuy kàddu aaral ñu ko ba bu ñu fi génnee benn kàddu boo xamante ne rek bu génnee dina safaanoo ak dëgg te dina doon loo xamante ne luy gaañ la donc ñu ngi ñaan nag képp koo xam ne yaa ngi déglu wax ci nga xam ne kii di wax moom lim ci jublu rek mooy laayee biir lim ci jublu rek mooy jéem a gindeeku gindiwaale ñi nga xamante ne mooy jaamu yàlla yi ndax nag yàlla moo ne dee leen di laayante biir te yàlla tax donc di ñëw di wax ci li nga xamante ne mooy problème bi nga xam ne moo am Sénégal jamono ji maanaam sëriñ daara boobu nga xam ne dafa jëloon benn taalibe wala ay taalibe jeng leen moo xam ci ndigalam la ko defee moom wala mu def ko ci ndigalu ñi nga xamante ne mooy waajuru ñooñu mu am benn polémique bu ci am ndax bëri na ay interprétation bi mooy nit ñi dañ am na ñoo xam ne ñu ngi naan diine la ñuy xeex daara yi la ñuy xeex donc am na ñoo xam ne aussi ñu ngi ciy profité di jéem a sikkal daara yi donc muy ñaari domaine yoo xam ne kenn waru leen boole parce que nag nit ki fépp fu mu nekk di fa yëngatu moo xam ci mbiru diine la moo xam ci mbiru aada la ak ci lu mën doon mën na fa def ay njuumte ça pas dire que sëriñ la wala ustaas la wala professeur la wala enseignant la bu juumee kenn du ko corriger donc foog aussi ñu def la part des choses lu nekk ñu teg ko place am parce que xale yooyu ñu jël tey jeng leen ñu bëri ñu ngi koy génn di défendre am na sax ñoo xam ne ay niti diina lañ yu bëgg a défendre loolu kenn mënu ko défendre dafa ñaaw te wax dëgg yàlla kuñ jengoon ku ñëwoon ñu fekk ñu jeng sa doom ak yenn melokaan yi ak lii ñu gis ne moom lañ jengee woon xale bi dëgg moo neex yàlla du la neex te gars yi yàlla bi muy bind doomu aadama bind ko woon pour ñu koy jeng yàlla bi mu ne aussi nañu jàngal sunu doom yi nañ jàngal jullit ñi ñu xam seen diine waxul woon pour ñu jeng leen diine l'islam moo njëkk a bannir violence moo njëkk a dàq violence te lii kenn mënul wax ne du violence ak ku ko mën a def nag ak ku ko mën a def koo mën a doon ak koo ko mën a expliquer gis naa sax ñuy dem di indi ay sëriñ seeg ay mag ñu baax yeeg ay dañ doon jeng ak ay jeng nañ leen gis ngeen sëriñ bi nañ waxante dëgg te yàlla tax gis nga mbir buñ koy wax rek ci diine ku koy lay na nga ne yàlla nee na wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak ku ko mën a def koo mën a doon ak sëriñ boo mën a doon te mënoo ñu indil hadis wala fu yonent bi salaa salaam wala yàlla fu mu waxee ne képp koo xam ne ñu ngi koy jàngal bu bañee nañ ko jeng képp koo xam ne ñu ngi koy jàngal bu fekkee li ñuy jàng duggul ci xel mi nañ ko jeng gaa yàlla bi muy bind doomu aadama yi binduloon pour ñu leen di jeng donc effectivement gars yi ñu ngi def comparaison ak esclavage yi nga xam ne ñoom ñoo fi amoon parce que loolu tey ku ko gis ñu jeng sa maam wala ñu jeng sa maamaati maam mais dina am lu mu lay def mais pourquoi tey ñun tey fi àdduna toll tey bu ñu gisee ay xale ku am doom xam doom nu mel ci waajur gis ñu jeng ñoo xamante ne ñoo sa doom ñoo maase ci at wala bu ñu magantee du bëri wala sa doom mag leen mais bu dee waajur nga dina am nu mu la def gars yi Sénégal nañu waxante dëgg te yàlla tax bu fekkee képp koo xamante ne nit diine nga lépp lu mu def rek te du yoon kenn du ko wax bu boobaa day doy waar xam nga Sénégal nag li fa am mooy ay parti partisan la quoi donc ñi nga xam ne ñoo féetee wàll bi luñ def kenn waru leen corriger ñeneen ñi tamit luñ def kenn waru leen corriger gars yi nañ leen waxante dëgg du dëgg du yoon coow li muy bari façon lay bu ne ñu ngi koy indi mais kenn indeegu fi yàlla nee na yonent nee na te fii nag ñun loolu la ñuy xaar yàlla nee na yonent nee na bu ñu waxee ñu naan diine la ñuy xeex diine kenn xeexu ko ñun diine ñun waa diine ñoo war a yor comportement yu diiñ ñooy war a jëf-jëf yoo xam ne ku ko gis rafetlu ko
diine ñu xam ne yemul Sénégal kese diine daj na àdduna bi yépp te lii xeetu violence la lii gàcce la sax ñu koy génnee ci réseaux sociaux yi ne ñii dañ leen doon jéem a jàngal diine dañ leen doon jéem a jàngal alxuraan ñuy daw wala ñuy bañ ñu jeng leen def leen lii loolu gàcce la loolu gàcce la. C'est une occasion aussi ñi nga xamante ne ñooy yëngatu ci diine di yëngatu ci daara mais ëtt këri diine yi bari nañ fi am na këri diine yoo xam ne boo demee ñu ngi créer ay école moderne ay école coranique di fa jàngale alxuraan di fa jàngale xam-xamu nasaraan bi nga xam ne tey kenn ku nekk si ñun soxla na ko pour bu màggee mën a am place bu baax fu mu nekk di fa suturla di fa liggéey bu weer bu dee mu fayeeku ñaqam lekk ko mu lew ko doon di dimbale boppam dundal njabootam dimbale ci képp ku mu ci mën a dimbale. xam-xam bi gën a soxla mooy xam sa diine mooy xam alxuraan waaye gars yi nañ xam ne gannaaw loolu am na yeneen xeeti xam-xam yoo xam ne ñu ngi ci àdduna bi te mooy tax nit ki mën a liggéey mooy tax nit ki mën a am ay responsabilité bu ëllëgee mu mën a taxaw wax bu ëllëgee mu mën a taxaw jëf bu ëllëgee mu mën a taxaw dimbale boppam dimbale njabootam ak képp koo xam ne wërsëgam jaar na ci loxoom. gars yi nañ waxante dëgg te yàlla tax ñu bàyyi naxante yi. sëriñ boobu loolu mu def bu dee moo ko def ci bakkanam du dëgg du yoon bu dee waajuru xale bee ko digal waajur bi li mu def du dëgg du yoon du dëgg du yoon yàlla joxul kenn njaboot yàlla joxul kenn ay ndongo daara pour nga leen di jeng wala nga leen di toroxal wala nga leen di dóor ba leen di gaañ waaw jamono fi mu toll am na yeneen méthode am na yeneen xeetu njàngale am na yeneen stratégie ak yeneen pédagogie yoo xam ne ñi nga xam ne ñooy jàngal nit ñi nga xam ne ñooy def xam-xam ci boppu nit ñi am nañ feneen fu ñu war a jaar lu dul di jengaate di dóoraate bay gaañe ak yenn xeetu violence yi gars yi neen waxante dëgg te yàlla tax bu ñu waxee ñu naan mag ñi lii lañ doon def mais mag ñi am na lu ñu doon def loo xam ne mais jamono dépassé na loolu mag ñi tey buñ amoon yeneen moyen te buñ dellusiwaatoon yor yeneen moyen yeneen jumtukaay la ñuy ut tey waroon nañ li ñu waroon xeex mooy ñu fexe ba état dimbale daara yi état tabaxal ñu ay école moderne yoo xam ne képp koo xam ne bëgg nga xam-xam bëgg nga diine di nga fa dem jàng nekk ci ay conditions yu baax côté hygiène lépp mat sëkk intellectuellement livre yeeg yépp nekk ci bibliothèque yi su ko defee bu boobaa njàngum xam-xam bi day gën a yomb mais sëriñ si tey bu ñuy def conférence sax seen portable yi la ñuy jël seen portable yi la ñuy jël seen ordinateur yi la ñuy jël am na ay message yoo xam ne ñu ngi koy jël di ko passer ci WhatsApp bi ci internet bi ci Instagram fu nekk di jàngal nit ñi diine te pourtant seen maam yi sëriñ su mag yi doon nañ ko woon def gars yi nañ bàyyi naxante bi te waxante dëgg du dëgg du yoon du dëgg du yoon affaire kii doon jeng xale bi ak papaam ak xaw ma ci ndigalam ci ñàkk ndigalam bokkul ak dara ak diine bokkul ak dara pour xeex daara nañ bàyyi bu ñu waxee ñuy jaxase xeli nit ñi naan ay daara la ñuy xeex bugguñ dara ci daara ak ay tubaab yi leen jiital ak tubaab yi ci boppam am nañ ay jullit tubaab yi ci boppam am nañ ay jullit te gis nga tubaab yooyu ngeen di wax am nañ ay jikko yu rafet am nañ jikko yu baax ñun ci tubaab yi lañ nekk am nañ jikko yu baax am nañ jikko yu rafet am nañ yar am nañ teggin respecté nañ nit respecté nañ doomu aadama te lépp loo xam ne ak yelleefu doomu aadama la xaw ma lan mooy seen sikk waaye dinañ la ko jox ba mat sëkk ñun nag ñoo war a xoolaat suñu bopp képp koo xam ne daal yaa ngi défendre xale bu ñuy jeng ci daara ak ay yooyu yaa ngi défendre loo xamul képp ku koy lay nag ñu indil fu ko yàlla waxee xam nga wax coow li jarom muy bëri xam-xam bi benn la yàlla nee na yonent nee na ku ñu ko waxul bu ñu sonal bu ñu tànqal waaw di ñu tànqal nit ñi ci loo xam ne yéen seen ay xam-xamu bopp ngeen ko teg ay sëriñ diw defoon na ko ay maam diw defoon na ko fii kuñ fi jàngoon sa doom du la neex képp ku ñëw ci daara fekk sa doom ñu jeng ko ak chaîne yi ñu gis monode yi ñu gis loolu dafa ñaaw dafa ruslu sax loolu waruñ ko sax wane dañ ko war a sax nëbb ñu koy askanele diine ci Sénégal ñu koy askanele dañu war leen jël def xam-xam seen bopp def xam-xam ci bopp ni dafa jar loolu mais jarul jeng doomu aadama yàlla nee na ñii maa kaste seen xol du ñu yëg dara ñii maa kaste seen bët du ñu gis dara ñii maa kaste seen nopp du ñu dégg dara polémique bu bëri am na ci sëriñ seeg ku nekk di wax lii gàcce la ci Sénégal kuñ fi dóor sa doom rek nga bëgg a rey sa bopp kuñ fi dóoroon sa doom dóor rek laa wax de nga rey sa bopp surtout jëf ju ñaaw ji gars yi ñu ngi jéggalu vidéo bi nii lañ ko mënoon waxee nañ ko ni ñu ko waroon waxee
waaw lu ci jub ngeen xam ne yàlla, lu ci dëng ngeen xam ne ki doon wax ab jaamu yàlla bu xeebu la rek. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.